salaamaaleykum soppee xarit yi yéen a ngi ànd ak la résistant mu indi loon yenn si téere mag yi nga xamante ni firi nañ ko si wolof mu defal leen ko noo xamante ni di ngeen ko mën a seetaan si vidéo di ko jàng ci mbind ak si kàddu. yem ak le 29 septembre 2002 waaye balaa ñu commencé am nañ ay laaj yu ñu bëggoon a laaj sëñ bi mu aju ci téere bi wala mu aju ci borom téere Alaaji Maalik bokk na ci laaj yi ñu ko bëgg a laaj ba ko njëkk mooy xilaasu zahab lan lay firi ñaareel laaj bëgg nañ koo laaj alaaji bëgg nañ koo ñaan bu defal ñu ak taarif xamal ñu xam mooy Alaaji Maalik bu ñu jógee ci laaj boobu danañ ko laaj Alaaji Maalik yoroon na mën daa ñeenteel laaj na Alaaji Maalik amoon na ay taalifoon na ay téere ci mën nañ kon sëñ bi borom téere bi tuddee woon na téere bi xilaasu zahab ñu bëggoon a xam naa maanaam xilaasu zahab lu muy firi tànn suuri maanaam yu ñu tànn virus yi ñu segg ba segg yañ ca tànne loolu moom la xilaasu zahab dégg nga ci siirati xayril arab mu tuddal ko ni siiray xayril arab yi ci lii taalif bi nañu mel na wur boo dem tànn ca yi ci gën a raw xilaas mooy maa yu soxla tum na sey su ko defee nag siirat yoneen lu bare da cee taalif moom ci taalif yooyee ci la jël waxalu ci boppam dara nag te li ci ëpp ci mawaahibu ladunniya li ci bare ci lay gis danga ci gis lu bare loo xam ne foofu lay lii kon lay laaj rek ñu bëgg nga xam ne kan mooy Alaaji Maalik xam naa ne yow ku koy xam nga ku koy war a xam nga ndax moom la Alaaji Maalik Si suñu xam la kenn ci ñu gën a siiw ci ulamaa yu baax nitu yàlla yi daan liggéey xamle ak tegtal jullit ñi ci yoon wu leen di jëme ci seen borom ñi ci gën a siiw ci Sénégal moom ca la bokk ñi ci gën a siiw mbaa mën nañ doon ba ne ñi ci gën a siiw ci réew yi yëpp ca la bokk man nga juddoo dëkk bu ñuy wax Gaaye ca Waalo waaw foofa fa la juddoo gannaaw ga ba nga xamee ni teel a jàpp tariqa tijaaniya la aywa jiiru dundam moom lay jëfandikoo ànd ak fonk sunnaam lool ak dëkkee jàngale te amul ci àddina benn soxla ba mu faatoo bàyyi fi dërëm bàyyi fi ko dara denc ci ay kër mu bàyyi am na benn kër gu ndaw ca Ndar waaw mosu ca dëkk sax moom waaye toppatoo loon ay alal toppatoo loon dara lu dul jàngale dëkkee jàngale bu dee jàngale ba nga xam ne tisbaar jot na maanaam jaamu yàlla boo jóge ca jàkka ja jàngale ba wat dem ci pataaw yi toog ñooy laaj masala di mu daal di korosé ay loxoom ya nekk bu ca jógee waxtu julee jot su julee ba selmal nekk ca waare ba ba waxtu wa nga xamee ni war naa nit ñi tëri jot na ñu dem tëri ñu delloo ci ay jaamu yàlla nettali nañu ni zawiyaam ba ca Ndar mos na ca ñu julli gee muy waare benn waay di ko jottalil ma ngi sol jàllaabe toog nii ko basi ay loxoom ci woom yi këpp jàllaabe bi ci kanamam ba du gis ñi muy waxal ñan la maanaam loolu xam ngeen ni dafa tegtale ku fas yéenee wax ngir yàlla bëgguloo nit ñi wanul xooluloo kenn xamuloo sax ki ngay waxal kan la ba kenn di war a iham ni xëy na lee wax ji diw la ci garmbaasam yow ñu këpp boppam ni nee ñu di wax waajay jottali xam naa yàgg na ba nit ñi sonn nee na waaja mujj ni ko sëriñ bi day kenn newu fi maag yow doo ko ne des ci jàkka ji mu ne mu ne waaw mu ko dem mën na noo dem ñu daal di jóg teg dana ko yàlla gërëm ñu bëggoon a xam daal ndax yoroon na majlis di jàngale wala jàngale dong moo doon liggéeyam ba ni mu génne àddina ak tarbiya yi taalibe yi ci sunna kasratu zikrillah dégg nga dëkkee sikartu yàlla te sàmm maandu ku yàlla mayoon la te ku bañoon a feeñal lu bokk ci karaama yi nga xam ni yenn ci suufiya danañu leen ko di faral la tuddal bëggul woon ko ci tuddal wax nañu ni am na ay taalibeem yoo xam ni
dañoo demoon ba kër gi manqué ndox ñu dem fekk ndox jafe na ci dëkk ba ñu dem ci teen bi doon di ndox mu ñu andil kër benn waaye nga ci nag xam nga foo fekk bokki taalibe yi da cay am koo xam ne dafay mel ni la muy def jëmam tax na jëmam sëriñam tax na tayatu ko benn waaye ñu dem ci teen ba wóolowuñu lu dul baat ba daal di yor xalu ànd ak goj ci teen ba fekk teen yooyu dafa gudd nag benn nee ñu waaje xiin fi laa ilaha illallah ay waaji leen maa respect lii daa fi mu wax daal di ñu bërit rek ñu day jëri baag bi ne daga ci teen wiiri dali dëw ci teen bi nit ñi ñu deena mu daal di wala bëgg mu jëri baag dafa daal di ne barke Alaaji Malik daal di xaw barke Alaaji Malik daal di xaw tey ko ñu dëw ci digg teen baag daay ba ñëpp defe day dee mu ne joxee ma ñu ni teewul ba ñu ko génnee ba mu dikkee na gaañu nettali loola ba góor ga dégg mu daal di dikk ne ko nee naa leen ba tàyyi bàyyi leen seen caaxaan sama tur la wee nga fa tudd teewulaa dee da ngaa réppul dong te soo répp nit da ngaa xaru da ngay dee sama tur nga fa tudd teewulaa dee bàyyi leen seen caaxaan yi ndeysaan daawul néew donc am na fu ñuy wax góor gi Ibrahima Diop Ndaay ku baax ku ñu xamoon ci taalibe dafa am loo xam ni feeñal na ko ci yoo xam ne affaire yi question la loolu nag ci guddi la ko jëfandikoo nee ñu ba mu jullee ba yeggal dem ca seesam ca buntu kër ga li muy def toog fa yor kurusam ku joxee ci taalibe yi nuyu ko mu jaar ci jàll mu toog fa wetu yoon wi noonu di ko def ku ko nuyu rek mu fay la bàyyi nga jàll ba Ibrahima Ndiaye génn si ba mu ko nuyoo mu ne ñëpp tax tëyee loxo ni ko inna al karamati xaydun lirrijali fala tudif ila nafsi anna al wasfa lillah fa mustaarun fala tatlub tamallukahu la tatlub man gayrahu fi hadratillahi فلا تطلب تملكه لا تطلب أمره في حضرة الله ومكخبا قال بعضهم محظ لمن كفروا ففر لله نينا كرام نينا ين كي يفري دنج كوي am loo xam ne mooy al umurul xariqatu lil aadati mën nga koo defee karaama fekk istidraaj la moo tax mu ne ko xazun liman kafaru kufaar yi am nañ mën nga dem ci yéefar yi ñu wan la ci man léegi boo xam ne man mën na ko tax rek te ay kéenaan xawaariq la lay woon ana ñëwkat yeeg jabarkat yi yow kon moom daal borom majlis bu mag la woon kon léegi ñuy laaj ndax am na ay taalif yu mu taalif waaye am na ay taalif yu mu taalif wala déet am na taalif yu dul jeex am na diwaan boo xam ne formu ne xam-xam yu bari dajale na ay taalifam bari ay taalifam bari am na diwaan xaas bu siiwo boo xam ne xam naa ci gëppeel yeneen gi am na ay taalibeem taalif na ci charia bi ñaar bu ñu mujjee taalif ci charia bi am na taalif bu ñu wax kifaayatu raagibin ci charia la ko taalif itam ci tariqa tijaani bi mu njiit bi mu nekk njiit mu taalif ci itam ifhamul munkir yooyu ci yu mu mujjee taalif la ci àddina jóge alhamdulillahi dil ijaadi wal qidam bëgg a jot seen vidéo yi abonné seen compte sans activer notification yi abonné activé taalif itam ci tariqa tijaani bi mu njiit bi mu nekk njiit mu taalif ci itam ifhamul munkir yooyu ci yu mu mujjee taalif la ci àddina jóge alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mumidina bi wujudil badri bil qadami mu ne alhamdulillahi cant ñeel na yàlla lil ijaadi kay boroomu amal masdaru awjada iwjaadan moo doon cosaan ay waaw sukkoon ci gannaaw kasra ñu soppi ko yaa mooy ijaad wal xidami kay boroomu jëkk goo xam ne tàmbaleewul fenn mu ngi dinaa kay aji tëbb sunu bu joodee badri ci amul weer yonent la tudd wal qadami kay boroomu jiitu saabiqati al qadamu saabiqa maanaa al qadam jooju mooy ak jiitu taqdim sabiqatu wa taqdim suma salaatu gaaw ga yërmande yàlla ju ànd ak màggal tas ma musal la foofu boo xam ne dana kawe ala miskin ci misk xet bu ne borom
fa doog a neex a doom misk cosaanam xam ngeen ne deretu yenn ci riba yi ñu def xasaalul misk foofu la misk ci cosaan bu jëkk boobu foofu lay jóge warand itam maanaa ci borom xeet yu neex dëkk rand dégg nga miskin warandin xeetu dëkk la loolu salaam googu ne moo dàq xeet loolu alazim fadli yàlla ne ci borom ngëneel la wal xadami te di borom sharaf di fàttali xadam boobu bi maana sharaf wa alihi te kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla na nekk ci ñooñam alu nabiyu bu fekkee ni ci wàllu sharia mooy ñi nga xam ne sharia dafa tere ci ñuy lekk ay sarax ñu di leen sarax asaka dugg leen ko jox kooku mooy al muminuuna min bani hashim qiila wal muttalib bani muttalib axi hashim ibne adnaan ñooñu seen famille kon ñoo di alu nabi ñi ca gëm muminuuna rek la wax ne ñi ca gëm al muhtadina ña di way gindeeku alxirati ña di ay tànneef alkurama ña di way tedd al mutami sirati al muxtaari ña di way roy ci ay defini yonent beeki waxinam sira mooy defini yonent alayhi salaatu wassalaam ak waxinam ni mu jaare woon ndax siratun min saara yasiru fi'latun min asayri maanaam doxinam doxalinam moo ëmb nag ñu koy askaneen ba jël loolu taal ci téere yu nga muy fànn boppam ance siratil muxtaari maanaam ay doxalini yonent bi wal xadami ak ay asaram asar xadam boobu maanaam fi nga dëgg sa tànk ba yëkkati ñu de xadam baa ngi nii dëgg tànk maanaam asar baa ngi nii jeexi loolu yàlla nekk maa ar ada raad fi danu raad ma ngi yëngatu wal warqaa u ba tax mu doon taal moom mu tanxibu di jeetu di way guuj gi min hadiliha ngir cuujam ba ñu doon wax hadir te ab rëbb rayoon ko ci jamono noox loolu maanaam mooy ni ko arab daan nettale rek ba jaraa feeg daw na dam un rangooñ minal xalami maanaam feeg ñu ngi bind ci xalima ndax moom muy sotti ko xalima buy bind arab yàgg na ko néraleeg luy bari lu ko tudde wa innahu nag lu am is arada allahu natana ba yàlla nam ne sunub sos abaana la feeñal nooral nabiyil alam nooru yonent bi ki ñëpp nga xam ne noori yi jële ko ci leeru boppam mi noori yi idaafa li tamlik leer gi leeru yàlla allahu nooru samawati wal ard ki leer gu waay woote te du jógewul fa yàlla ak lëndëm la loolu mooy min noori yi loolu itam am na xadis bu ñu ci riwaaye xadis nag aajo na ci ña muy seen faat nañu xam martaba xadis ba ndax saxiix la wala mawdu la wala ci seen diggante la nekk mën nay budul saxiix mën nay xasan mën nay daif mën nay ay alqab yu bare am na buñ ci riwaaya jële ci jabir ibnu abdullahi ni moo laaj yonent alayhi salaam ni ko awalu ma awalu maxluqin xalaqahu llah loolu danañ ci di salaatu ak salaam yàlla ne ma ar adaradu wa innahu id arada banna ne allah yàlla nashatana abaana la feeñal nooran إن العوالم تعالى آليها بسيط الكون تموي أسماني وسائلها لسوكم يبقى أشعة أي تنير له طلعت يوخاني جلد من أفضل النسم تنجن دي نيت نجي فتن نيت نسم أمنا نكو وخ جمون أمنا نكو وخ روح ذات الإنسان كوكونا جنة ne benn waay nee na Jaabir ibn Abdullahi ne dafa laaj yonent bi ne ko lu yàlla jëkk bind mu ne ko nooru nabi yi ka loolu boo yoree ci saa bi ci suuf dana ci am foo ko gis mu wax ko wa alama allahu hadina nubuwatahu wa kan bëgg jot seen vidéo yi abonné seen compte Résistance activé notification yi abonné activé وعالم الله هادينا نبوته وكان آدم بين النفس والنسب وعالم خملنا الله يلا هادينا أجي جندسين هادينا دلوان لروي نسب بيفين ويكون ضرورة دنا تحجي ويصل هادينا أجي جندسين ما تطعمون أهليكم مفعول تفنون كوكونا بدا جو مذكر سالم كل ياجي من نندر النسب أيوة أمانيا kii nag moom mufrad rek la du jam haadiyana nubuwatahu wa kaana nekk na boo aadamu bayna nafsi diggante bakkan wan nasami ak maanaam ñi mooy jismul insaan an nafsu ñu naa ne jismul insaan danañu waxit nasam
قال أبو منصور أراد بنفسه هنا جسم الإنسان وقد يراد به الروح بين النفس والنسم عيون الأرواح ما نام ويسل روحي دون قصة ضعف ما نام روح يسلي عيون الأرواح إن بجست من جبله من نور الهدى كليرو جليرو نبي عليه الصلاة والسلام فإنه كن موم الجنس الأعلى موي جنس بفيتكو معدن الشتم موي مبلم تساني ستم بمعنى الأصول كما في القاموس ولم يعينوا له مفردا ستم بمعنى الأصول من أم سيغي دينيرو جام بن مفرد ما war mën a nekk wasnu fi aalim wala leneen ci kitaabin wa kutub kon sipaam mën na am ndegam dafa am mufrad sutum daal usul la ko xaame firee tuddalu ko nag mufrad ak jam u nangam la waxal xul axlaaqi bindu mbindee bi baasul ambiya yi yenn yonent yi yooyu muqaddimatun ab ndawlaay la li zuhurihi ñeel feeñam fii fi aalamil mulk faalam xamal loolu wala tanam te bul sàggan laa tax bul naama bi maanaa xafala fi aalamil mulk ci aalamu mulk mooy li ngay gis ci moomeel yàlla gi suuf jëm asamaan yi ngay seen wal arwaaxu ruux yi taabiatun lu topp la li ruux ñeel ruuxam wal jismi ak yaram hada li gaayatul karami mooy yemukaayu tedd nga su nga xamee ni ruux yi taabiatun li ruux fi aalamil mulk لظهوره في عالم الملك بعث الأخلاق معنى خلق الأخلاق وبعث الأنبياء مقدمة لظهوره في عالم الملك في عالم الملك غني أدنى شلا والأرواح تابعة لروحه في عالم العلي هذا لغاية الكلام وكان أن يكون محتجبا تغيير من قبل تبدك في حجب أكيراي يوخاني دنا لن يسبح مسبا الله يلا فيها كيرا غير متصل بأجي يقف في سبا كل حجاب كيرا بن أقام سخنة البدر ويروي التي جبل من حق بنت أي جمن فيه كيرا بلفاعة مولانا يرتقصن برم يلا بلا سأمين كل الوقت وكلها كي حجاب بن حاز لقنا تصبيحا أتسابا غوخاني يخص به موق جاgle ni ko ulama siire yi daan lime moom dafa toxal téere siire yi li ñu daan lim rek ñu yor aati damay dikka bi tartib bi ci tartib leen fi xusni muntawamin ci rafetu way wuri aji nasewu maanaam danaa ko nase brab mu lim leen muy ki xijaab ak yaar nee na bi ñu ngi ko tuddee ci seen istilah ñoom qudra xijaabul qudra ci kàttan minnatu xeewal minnatu nag min qabliha jikkoon na ko idam kon moom mooy ñetteel way we tax mu jëkk a wax minnate ci idam màggaay rahmatul yommal saadatul ay texe li muslim maanaam ñeel koy aji wam karamatun xijaabu karama baadaha nekk na ci gannaaw mandila fil addi ci wàññi hidaaya nubuwa wala tahin dum dum rifatu yëkkati juróom mu ngoog taaxatul mawla topp yàlla rek wala fukk qudra minna idam rahma saada karama manzila hidaya nubuwa juróom ñeent fatop a yëkkati ko taaxatul mawla taa topp yàlla kooku mooy gëlëgal shafaa ram mooy kela ñaar fiha nekk na ci shafaa tamaamu mat li ba tartib bi ñeel tartib bi faxtaki yooyu yëpp wax na ci sara bi xijaab bu ci ne tàmbalee ci bu jëkk bi ba ñuy fukk ak ñaar lam ko doon di kal mu bëggeen ko ci leen maanaam fukki ci xijaab la ñaar ku ci ne lam ko xijaabul xudrat xijaabul ba mu jeexee mu daal di wax bu ci ne lam ca doon wax aywa boo ko seetee la tàmbalee ci fukki xijaab ak ñaar nee na ci karam ci bi subhaana rabbiyal ala xijaabul azam mu wax ko maanaam fukki jële ñaar ci at fee mu def maanaam moom la am ci boo seetee sa am ni teewun aji dog la ab xorad ay géej yaa an yu di fukk ab xorad yi
ci nga bëgg a jot seen vidéo yi abonné seen compte Résistance activé notification yi abonné activé ci jublu ay mbir yu muy bëgg a tudd yu garaaw yu rëy yu mag mu faf ko tudde ci majaasu arab bu yaatu gi mu tudde ko dog na ay géej yoo fukki géej yoo xam ne bihaa ci ñoom sabaqa la rawe aljami am mboolem mbindeef yooyu géeji laan mi nadratin xëy na nadratu rabbihi ilay dégg nga wala yanduru ilayhim yawma alqiyama xanaa adamu nadratillahi lil abdi kooku mooy dalilul idlali aw iradatul uqubati masalan kon nag bi xilaafi nadarullahi lil abdihi kooku neema yëpp boobu ci gën a rëy moo tax kon nee na laq na géeju nadratullahi ilayhi nadratullahi ilayhi tashrifun la lil abdi lil gaaya wal xubb ak géeju cofeel war raxami ak yërmande ak qudra ak ikram ak maarifa ak shafaa ak huda ak juud ak xikam lu ci ne mel na daal géej la goog moom xuus na ko ba jàll gañe ci ñëpp lillahi nuurun yakunu allahu modiahu abal wara tahiran fi tahiri chiyam lillahi yéem naa nuurun lillahi kada min maani taajub لم يبوب له في النحو وإنما بوب في النحو لصيغتان ما أفعله أفعل به وأن لله دره فارسا كيف تكفرون بالله سبحان الله إن المؤمن لا ينجس حيا ولا ميتا ونحو ذلك عبارات تعجبية يوخم لم يبوب لها في النحو lillahi yemna nuurul leer googu yakoonu dafa nekk day nekk allahu moo di ahoo di ka ko dénkoon abal wara bàyyi mbindeefi adam alayhi salaam tahiran moo di aji laab fi tahiri chiyami bu nekk ci aji laab ji ay ji mu doon ku laab nekk ci ku laab bi jikko ni ki maamam boobu di yonent yàlla adam wa kaana chiitu wasiyal asli muntaqilan min xiiratin karamin lil xiirati an wa kaana ni ko na chiis doomu adam ñu wax ne ci yonent yi la bokk wasiyal asli di wasiyub cosaan bii di aadama mooy aslul bashar aadama moo nee na battale woon siis gannaawam muntaqilan muy aji toxoo ci siis min xiiratin jóge ci ay tànneef karamin aadama ak siisam ñooy lil xiiratil karami jëm ci ay tànneef yu tedd maanaam maam yi mu jaar ci ñoom yëpp ay tànneef yu tedd lañu ci jamono bu ne حتى انتهى بالشموس النور محتقرا لقادة العرب فهر الجلة النظم حتى انتهى بيمسي النور الليرغا حتى انتهى بيمسي النور الليرغي نيرغا نتبلا ba mu yem si liqaadatil orbi jëm ci njiiti arab yi te mooy fihr mooy quraysh fihr mooy turam quraysh laqabam la li qarshihi maal ay li jamcihi maal bare ay commerce la ñu aada woon ñoom ñëpp moo taxal ñu tuddee leen quraysh min al qarshi wa huwa al jamcu lil maal fihr nag mooy tur wa dëgg mooy tur bi nee na ba leer ga dikk ba agsi ci maanaam maamam yi nga xam ne ay kilifa lañ ci quraysh li qaadati jamu qaa'id mooy njiitu jaysh al jillati jadi way màgg an nuzum ña nga xam ne ñooy ay kenu ci seen jamono wa gayru shi'tin fama ta'tihi munfaridan hawaa'u takrima nuurin gayri muzdahami wa gayru shi'tin ku dul Chiis alayhi salaam ci ñane yonent la fama ta'tihi mosu koo jur hawaa'u munfaridan muy ku beru moom dong la mës a jur moom dong ku ci ne góor ak jigéen biir bu ne ab góor akub jigéen lay boole ndax jiw la wu yàlla nam ji doomu aadama yi juddoo ci su ko defee biir bu ne nag mel ni ki ñooña ay ñaari maxaram lañu ñu xaramante la biir ba ca toog la ñuy dagananteel ñu war a weccee góor ga woon fee takk si jigéen ji fii suyee góor ga woon fale noonu la ñu doon def doon na mu accès ci Qaabil ak Haabil foofa nag la ni ko xesee wax fa la njomb ga am Qaabil bañ ni moom kenn fa ñaaw du ko takk jigéenu boppam lay wa xayru siisin fa ma taatihi mun xawaaw
lu tax takrima noorin ngir leer terale ko ak leer goo xam ne xayra mustaam du mu lu ñuy xatal ci biir te mooy baay boo ci xani moo nar a doon maamu yonent bi tàmbalee ci ak ndaxte ñaari doom yu juddu ka ca yàlla dogal ni silsilaam ca la yonent bi jóge day am ngëneel gu mu gañee xaar ka ca des dégg nga bi iznillah saani fi zikri abaa'i fasalu ñaareel bi ci tudd ay baayam yëpp ko jur sallallahu alayhi wa sallam wa ummahatim ak yaa bëgg a jot seen vidéo yi abonné seen compte Résistance activé notification yi abonné activé